mais naka la gisee ci biir nee nañ Gris Bordeaux dafa daw li nga xam ne moo di làmb ji benn coup rek la jël bu mu suñu bëri naka nga ko jàngatee ndax coup boobu ne est-ce que war na ko mën a tënk bëriwaat. waaw passage damay jóge wax si ki nga xam ne moom laa yóbbu woon muy sos. xam nga dama koy jóge encouragé parce que lamb bi pare na ko waaw. te bëggoon na ko lamb bi dafa xam nga dafa bëggoon lamboo. mu laaj te dañ si nekk sport individuel la sport collectif. parce que lamb dañ ciy sérieux quoi. xam nga lamb pour la fay ay si war a defaat. waaw da nga si war a def maximum sax. kon daal su ma la déggee gars yi dafa mel ba léegi dañuy xaw non am na ñu si dafa am ñoo parce que am na boo yoo xam boo leen fayoon tey 1 million dinañ jël 2 millions def ko si làmb dëgg la parce que dana am lu mu doon xam nga làmb bi dafa am lu mu làmboo nga ñëw ni làmb lay def na làmb wala làmb lu ma bàyyi gars yi làmb wala mu toll xam nga ñaanal sos bu baax di ko encouragé bi nga gën a xoolaat taxawaay bi gën a taxawaay parce que làmb dafa fiir àndul ak leneen xam nga première chose mooy entraînement bu doy avant combat waaye ba am combat da nekk ci xam nga di ko am yëpp di encouragé soo di félicité yu ñu jàll parce que xale nekk na si yoon bu daanee sos làmb la quoi làmb la waaw bu ko mën woon daal kenn du leen boole xam nga deuxièmement tamit di félicité encouragé guy gi xam nga di félicité Arafas di wax guy gi xam nga na fonkaat làmb joxaat cër làmb amoon na si wàll mais nii ñuy doxe ci guy gi bii dox lu def dara waaw ma gis bilaay xam nga na entraîné ci defar waat parce que làmb foog nga mu àndal quoi buy bu sumee koo dem kenn nanguwul bilaay wallahi tallaay te mbër la am na tàkkusaan bu nekk léegi champion la bilaay dama koy ñaanal xam nga ñëwaat parce que foofu million la quoi te xale yi koy def waaw foofu million waroo si caaxaan danga war a gën a waaw encouragé waaw ñu gis ne moom mu génnee def première réaction nee na dafa bëriwaale li nga xam ne mu di blessure ñu gis ne ñu si bëri ba ci El Hadj Bécaye sax nee na guy gi ne gis nañ ni indiwul dara parce que boo xoolee suuf gi da nga xam tey dafa mel ni entraîné wul quoi naka nga jàngatee loolu mu wax noonu. waaw moo de moo ko gën a xam boppam bu ne dafa nekkoon ci blessure de mën naa ko nangu xam nga mais nag nit ñëpp mënuñu gëm loolu nit ñëpp mënuñu gis loolu dëgg la xam nga comme moo ko waxal boppam man nangul naa ko loolu quoi dëgg yàlla jullit laa man nangu ko loolu loolu naa si mën a wax mais ñu ci bëri ñu ngi posé wu la question na léegi mag ñi dafa mel ni dañuy téye làmb ji di ci business comme si que maanaam dañ leen di fay ay millions au lieu que ñu dem entraîné ji ñëw indi forme mais ñu ko def dañuy ñëw combat bi daal bu ñu leen daanee baax na bu ñu daanoo baax na. ñan ñooy mag ñi waaw ku ci mel ni Gris Bordeaux benn démb gars yi critiqué nañ ko loolu ndax neneen combat bi waroon naa mën a continuer bëre guy gi la même chose gis nañ loolu ne maanaam indiwul forme boo xam ne tey war na mën a am ndax. waaw kon gars yi bu diis ñaar rek di wax diis yu baax xam nga am na seen koro ñu ngi bëri saa ci des mag la wane na boppam Modou Lo la wax moom ak Ama wane na boppam kon nan bàyyi yooyu noonu xam nga bu nit ñi daan comme la yow da ngay wax ak mbër yi nga xam ne ñooy business wala mbër yoo xam entraîné wu mais buñ si laax jëpp Gris Bordeaux dégg mention spéciale neexal na làmb ji puus na nekk na si làmb ji di ambiance bëri na ak Ama dafa jël benn coup mu waru ba jël bëtam toj si côté bët bi am benn xar-xar bi ñu ko xoolee mënatul bëri Gris Bordeaux taxawul ni mënuma bëri rek médecin yi ñoo ni mënul bëri kon buñ ko waxal dara mention spéciale bëri na xeex na ak Ama dóor na Ama ba Ama protège am wat la waxuñu si loolu dóor na Ama ñu jàppante ba Ama génn saako yi Sénégal lan bëgg Ama ñu ngay félicité xale la dafa am si lu mu jige woon xam nga amaat beneen victoire bu naan par décision de arbitre la gën a nekkaat si yoon bi lamb dafa am lu mu laaj dafa am lu mu laaj laaj woon na ay tàllaay lamb jàmbaare ko def mais Ama dëgg na leen de. waaw loolu dama koy rafetlu di ko remercier di ko félicité Ama jàmbaar la daay wallaay sax na ñu nekkoon Pikine di wax naan dañuy mànkoo ñu bëri waa Parcelles noonu di yàq làmb génn wax si Ama génn wax Fido waaw làmb nañ ko defar dama lay jox benn analyse bu dee ay nit lañ ñu analyser ko suñu bopp bañ ko analyser fa dëgg la
Ama Baldé. waaw du bëreeg Sa Thiès. loolu ñaata million la. bëri na. Ama Baldé Sa Thiès bu ko tegoon ay million la. du ma bëreeg Balla Gaye. ñaata million la. ay million la. bëri na bëri du ma bëreeg Lac de Guiers ñaata million la ay million la. te yaa ngi dégg Pikine. perte gum nga 3 adversaires yu logique 3 yu logique yoo xam ni loolu yow. mais foofu dara la nag yow tamit góor. waaw non damay joxe analyse rek. waaw ñëwal. analyse laay joxe quoi. ñëwal man bépp mbër bu dëgg parcelle. mbër bu ngay doo bëri mbër bu dëgg Pikine. dama naan da nga tàppe. waaw parcelle laay wax. waaw d'accord waxuma nag keneen. sax ñu parcelle laa dëkk am ren laa bokk. bépp mbër bu dëgg parcelle ni doo bëri waa géej waaye tàppen na. kooku maa ngi gërëm. lamb fo la. dëgg la. du rayante. foofu ay millions la. ci genn tànk. waaw comme ñoom seen papa yi noonu la am nañu si droit. dëgg la manuma leen ko bañal. xam nga man dama xalaat rek laay wax. kii sax nag may wax boo ma dégloo rek di nga xam fi ma jëm. mais yaa ngi may dugal si yeneen pièces. non. xam nga. li ma naan ñetti adversaire yu Ama perte biir géej waay. waaw. deuxième fois. Pikine la dëkk. du ma bëreeg Boy Niang. muy 4e adversaire. du ma bëreeg Eumeu Sène muy 5 adversaire yu pertinente. d'accord. nangu leen. dëgg la. 5 adversaire la perte. waaw mais xam nga rek analyse. waaw mais tey yow boo mënoon analyser ci Parcelles Assainies fii nii tey Franc mi nga xam ne moo fi nekk comme deuxième tête de file waaw nañ ko mën a tibbee quoi tey Franc mi fi nekk. mooy premier Parcelles ministre. Modou Lo mooy waaw président mais Franc Franc mooy premier ministre ay yoon naan ay kenn ku nekk parcelle. kan la waxuma parcelle waxuma parcelle. parcelle bi Pikine duñ bëri seen biir. loolu c'est impossible. waaw xëy waaw. xam nga ñoom waxoon nañ fi sax ni biñ meree nee nañ Boy Niang Ama dañuy bëri supporter yi kii yoon noonu waxoon nañ loolu. waxoon nañ ko. xam nga kon ñoom seen wax la. te da nga xam ne lii waxu ko mer la. mais parcelle Ama du bëri waa Pikine. mais perte na ñetti adversaire yoo nga xam ne waru ko perte. dëgg la. kon Ama dafa am si làmb foo nga xam ne. bëri naa ak Tapha Tine. waaw. bëri naa ak Modou Lo. waaw. bëri naa ak Gris Bordeaux. VIP yi kat moo ko dese. bëri naa ñëpp daanaka de ay Balla Gaye xanaa te ñooñu du bëri ñoom. léegi kon VIP Ama tëj na fa. te xale la amagul xaalis la am. yaa ngi waxul dara de. non dañuy waxtaan. lu leer. waaw jàppale leen Ama. yéeg na de. staff bu Ama jàppale leen Ama xale la dafa war a may million. li Modou am Ama da nga war a am. li Balla Gaye am Ama da nga war a am. Boy Niang li mu am Ama da nga war a am. Ama mooy borom Pikine. champion la Pikine dañ ko yaakaar. muy génn ak ni Pikine di def. kon Ama il est temps bu bëree Franc bëree ñoom rek loolu moo koy may xaalis. kon d'accord nga ci combat boobu. non loolu logique la.